ayca kon nag Ndiogou dañuy ñëw rek ci li nga xam ne polémique bi nga xam ne clip bi indi na ko maa ngi la ko doon wax sànq polémique bi coow li Ndiogou dafa takk jabar dafa takk ñaareel lu mu demee noonu tamit. waaw loolu lu mu jotee clip bi. gars yi ñu ngi wax da nga takk ñaareel de gis naa ko si net bi. waaw xam nga xëy na man moom. loolu am na musuma bëgg a dugg musuma bëgg di dugg suma vie privée. mais yow suma jigéen nga. dëgg la en tout cas man jullit laa. am naa droit am ba ñeent. Baay Faal laa sax. waaw am naa droit am ba ay. xam nga est-ce que doo passé ñeent yi sax waaw tamit. sama vie privée la mais daal xam nga écho yooyu mu am. bon du ko jar. parce que man sax daf ma gis naa dañoo bëgg xam. dégg naa ci lu nekk. waaw dañoo bëgg xam de. dégg naa ci lu nekk lu nekk dégg naa ko ci. xam nga mais garaawul ay sama kër mi ngi tas. sama kër soxna dem nañ ci këram di histoire. en tout cas moom affaire bi bëri na moom. grand dégg nga fi histoire. coow li bëri na de. ginaar yi daal gën na bëri. waaw mais ak Kanta moom. gars yi moom dolli naa wala dolli ma. loolu moom xëy na sama vie privée la. doo si leeral gars yi dara ñu xam leeral dara waaw. tamit te bés bu matee ñeenti it loolu laay wax. waaw mais bu ñu def nii wax ñu xam ñun kumpaa ñuy rey di doo ñu wax nan la demee. da ngay ñëw añ si boo ñëwee añ si bul andi caméra ñëwal añ si rek. ma ñëw rek añ si rek toog. rek gis Ndiogou nag man damaa bëggoon nag nga wax gars yi ñiy seetaan Ndiogou am na wala déet gars yi moom kumpaa ngi leen di rey ni ma kumpa di reyee noonu lay reyee. internet du ma leen ne waaw du ma leen ne déet. ñëpp a ngi naan Ndiogou dafa takk deuxième wala nu mu en tout cas daal am naa droit ba ñeent. am nga droit te matagul ñeent. waaw pour man xam nga lan moo war a andi coow. su ma commencé toll ci 10e 11e 12e. loolu moom doo fa yegg ndax du ma ko seetaan. xam nga loolu moom du ma ko seetaan waaye instant bi daal yaa ngi ak 2 daal. man daal néew ma la waaw néew ma la déet ndax loolu moom mbiru kër gi la. kon baax na Ndiogou comme nee nga doo leeral mbir mi. kon ba tey baax na. xëy na bu ñu demee ba ci kanam dinaa ci am. lu ma yow daa añsil rek. mais est-ce que tey Ndiogou nit ñi gisee jigéen ñi niñ la joxee bopp comme ni ma doon wax sànq xale jigéen ñi jox la bopp est-ce que des fois doo si dund yenn tentation yi doy waar yi ci loolu. waaw tentation comme par exemple jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw di la kii xam nga xale jigéen yi jamono jii ni ñu mel. non. xale jigéen ñi dugg affaire yooyu. xale jigéen ñi jamono ji xale yi jamono yu njëkk ya gënuñ leen de xam nga lu tax ñun sunu ay maam. mais jamono ji xale yi dañoo xaaral gën a am rek fit. sunu ay maam. sunu ay yaay sunu ay tante sunu ay grande sœur ñoom bi ñu amee sunu âge ay bal lañ doon def ay collège dara ay yooyu mais xale yi jigéen ñi léegi ku ci doonul laayeen tijaan la ku ci doonul tijaan ñaseen nga ku ci doonul ñaseen yaay faal nga di fexe di xencu mbiru yàlla kon génération yu jiitu yi gënuñ leen de te sëñ Tuubaa sax loolu la wax bu leen jël ngëneel jox ko ñu jiitu ngeen perte vraiment Kanta nag góor ak jigéen fu ñu nekk nobante dina am ci fépp jigéen mën na la gis nopp la góor mën na la gis nopp la ci fépp la am ci marché ci jaay yow sax li ngay def di interview di nga dem fenn gis kenn ku la bëgg kon loolu moom du dara xëy na bon munuñu ne du am kenn ku bëgg Ndiogou du am kenn ku bëgg Ndiogou Afia yaa ngi dégg parce que tamit dañuy sant yàlla suñu borom amuñu dara menuñ nenn mais xëy na ñaawuñ bañ ñuy joxoñ aussi macha allah comprends nga ñi ngi xaw a ndiru Baay Faal. li ma bëgg nga wax ko li ma bëgg waaw moo tax nag gis nga. xam nga yaa ngi ñëw. te sunu grand ñi ñuy sañseel gisoo grand fu mu génnee tey. waaw gis nga. comprends nga. yaa ngi dégg macha allah. mais léegi yow yaa ngi dégg boo nekkee ci situation xëy na jot bi. xëy na pour jigéen. mën a jot ci yow carrément pour wax la ko sax moo dul yomb. parce que nit 24 heures nga war ci yow déjà. maanaam pour jigéen xëy na am jot am mën la jot dëgg-dëgg xëy na mën na compliqué parce que mooy li ma la wax man du ma nelaw guddi bu ma tëddee 6 heures wala 7 heures incha allah nga yeewu ci mbaaxu yàlla 15 heures wala 17 heures nit nga jullit nga Baay Faal nga am nga say jaamu yàlla yooyu def léegi li des ci journée bi war nga fexe jaamu yàlla waaye
am nga ay rendez-vous waaye am nga ay mbir yoo war a jàng am nga répétition am nga mën na am émission comme nii comprendre nga war nga dem studio comprendre nga war nga def un peu sport ak yeneen maanaam daal amoo jot a doxaan. non waxuma non du maanaam doxaan méttiwul léeg-léeg jot bi ngay bëgg pour dem xool sa yaay sax da nga koy ñàkk jot bi ngay bëgg pour dem xool sa maam sax da nga koy ñàkk bërki démb dal na ma ñu génn xam nga mais li ñuy dem ci yoon bi yëpp sama xel nekk sama maam dama obligé woote ci guddi gi déranger ko ne ko maam dama la bëggoon dégg rek comprendre nga kon moo tax xëy na du ma ne yooyu amul mais xëy na pour nga gis ko du bari parce que xëy na nit ki balaa mu lay wax loolu moom la gis mais nag li ëpp ci ni ñuy bëggee dañuy bëgg rek te yàlla tax di bëggee sikar yi ñuy def parce que tamit jigéen ñi du fuñ dem rek loolu moo leen fa yóbbu parce que jigéen ñi nu ñu mel rek góor ñi noonu lañ mel mosoo gi jigéen bu biiral boppam ñu baal ma ci wax ji kon bu jigéen tâché góor tâche waaw góor ñi moom gënuñ jigéen ñi waaw gënuñ jigéen ñi waaw ayca kon ñu jàll ci leneen Ndiogou ñu gis ne rek tamit li nga xam ne rek mooy album yi mën nañ ne single yi nga xam ne yaa ngi koy def bu ñëw rek cartonné gars yi consommé xam nga maam bi ñu xoolee si maam Cheikh bi xool Bamba bari doole bi xool Serigne Fallou bi bu si génn waaw maam Jaara bu si génn rek gars yi consommé affaire yi def buum nan la Ndiogou di liggéeyee loolu waaw parce que liggéey bi ci njëkk mooy ci xol lay jógee Bamba bari doole bi nga njëkk a wax dama ciy wax naan soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru yaa ngi dégg wax jëmbër ma wax muy sëñ Tuubaa nga waaru waaye soo xoolee Masaalikul Jinaan boobu mun naa ne tabaxaguñ dara may dem ay festival salaam wala fu ma dem naan jumaay Tuuba jumaay Njaay Masaalikul Jinaan ma sentir ne trésor lay doon xam ne dama koy def te yàlla tax moo tax bañ demee ba ouverture bi coow li bari staff bi ñu ngi may seetaan ñu ne on essaye de def beneen morceau ma neen déedéet dañ ko def ngir sëñ Touba di ko yëg buñ ci dugal leneen lu ko may sëñ Touba da koy essence jox ñu àdduna teel yëfu boppam kon mu doon nga xam ne kon nit nekkate fu mu daj mettit mun na fa am ndam kon dafa daj mettit fii dina am ndam nga ñëw ci maam Jaara dañuy faral di wax ne mel ni moom maam Jaara kenn mënul mel ni moom moo tax ñu ne ma ne xam naa ne mel ni moom sax yombul ndax ñi may waxal mooy suma jigéen ñi suma sœur yi suma mag yi suma yaay yi suma doom yi suma xarit yi xam naa ne mel ni maam Jaara yombul waaye jàppal rek teewu bàyyi ku baax soo koy roy bu yàggee nga am ndam yaa ngi dégg ñu ñëw ci Bamba fa daan yaa ngi dégg dama ne maanaam Bamba neex nañu te ñoo ngi koy neexal yàllaa ko jiital fa xaddim ma ne yàllaa ko ne yowa yoneen ne ko yowa ku newul yowa duñu saf Ahmadou Bamba yowa ndax ku noot gaynde noot segg ak mëfër tubaab bi ku quoi yow tubaab bi ku dajak ñoom xam ne ay punkal lañ yaa ngi dégg ñu ne Bamba ak nasaraan limbal wari ñëpp ne Bamba fa daan ndax tubaab bi ku mu daan da koy jubilé moom waaw yaa ngi dégg te nee nañ seede dëgg yàlla dalay fay soo ko bëggee xam seedeel fen tey sama grand Moussa su ma ko fenalee yàlla bindal ma bàkkaar mais su ma ko seedalee dëgg yàlla fay ma yaa ngi dégg kon dëgg la ñuy seede mooy moom ak tubaab bi ndax sëñ tubaab ak tubaab bi jotewuñ dara lu dul l'islam tubaab bi dane l'islam du jóg sëñ tubaab ne ko l'islam day jóg ñu daal di songoo jaxasoo jàll ñoom ñaar kon l'islam kase mooy seen problème jotewuñ or jotewuñ xaalis jotewuñ dara islam kon ndamal islam la ñu ñëwaat ci Serigne Saliou bi wax naa la sànq mbir yi avant sëñ Saliou bi sëñ Fallou bi dégg nga ko sëñ Fallou bi aussi ñu wax ci lu am solo mooy ñun ñu yaakaar sëñ Fallou nañu lewet tabe woyof am fulla am kilifa am jom am diine waaye bu ñu diingat bu ñu xeeb bu ñu dàq kenn du ma dinga du ma xeeb du ma dàqe ndax Serigne Fallou la ñëpp yaakaar lu waay di daw di ko ut xamal ne am nga lu ko gën sëñ Fallou gën lu waay mën a am yaa ngi dégg
ma ne kon nañ taxawlu te sant yàlla mi ñu boole Cheikh Modou Fadal ñu ñëwaat ci Serigne Sall maanaam man ci su may fexe def way yàlla xam na ne du ma xalaat maanaam succès wala coow damay comme li ma la wax rek bëgg naa lépp lu ñu teg fii ba 200 ans ñu mën ko teg di ci waxtaan léegi nag yàlla moom booy def ngir jëmmam rek mu daal di participer xam naa moo tax yàlla ko yëkkati et puis it beneen bi mooy nit ñi ñoo bëgg Ndiogou Afia waaw bari na fu may dem Moussa Bilaay bari na fu may dem nit ne non mi kii xale la pour moom Ndiogou Afia xam nga mag la géant la maanaam nit ñi ñoo ko bëgg macha allah kon loolu it sëñ Tuubaa moo ko def moo ne soo ma bëggee dama lay tàbbil ci mbég li sama benn xarit naan Ndiogou même boo amee stress rek soo ko xoolee day mel sa stress dafa deñ parce que day ree wala genre yooyu ci mbégte rek laay dox mu ne mujj gi ma def la ngay mbégum ku la gis koo ne Ndiogou Afia rek mu ne waaye kooku di ma ko bëggee macha allah xam nga kon di sant askan bi di leen remercier bu baax a baax a baax